Hello guys, naka mu mbaa yéen a ngi ci jàmm. waa tey li ma la bëgg a indil mooy dama lay wax ay affaire comme lu ci mel ni ay mburu ay jën ay yàpp ba pare wax la fi ñu koy jaayee nu mu tudd nga xam ne boo ko rombee rek gis ni lii la kon fii lañ koy jaayee. léegi pan mooy mburu ci espagnol. pan mooy pain. pan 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 mooy mburu ci espagnol mooy pain. mburu nag fi ñu koy jaayee mooy panaderia. boo rombee boulangerie ñu bind fa panaderia, foofu la ñuy jaayee mburu. d'accord. café moom café la ci français ci espagnol ci fépp café à moins que mu nekk anglais nekk coffee mais café fi ñu koy jaayee mooy cafétéria. soo rombee gis ñu bind cafétéria boo duggee foofu boo jëndee dinañ la jaay café jaay la thé mais cafétéria lay tudd. d'accord. fruit mu ngi tudd fruta fu ñu koy jaayee mooy fruteria. boo bëggee jënd fruit ak légume dangay xool fu ñu bind fruteria nga dugg foofu dinañ lay jaay fruit jaay la légume. d'accord dañ lay jaay fruit jaay la légume mais fruteria la tudd. carne mooy yàpp mooy viande. carne bu mu ci mën di doon carne la tudd. boo ko bëggee spécifier nag nga daal di ne carne de ternera. carne de vaca mooy yàppu nag. carne de ternera wala carne de vaca boo liiree carne de ternera wala carne de vaca mooy yàppu nag. loolu carniceria lañ koy jaayee. carniceria. bu dee carne de cabra mooy bëy. carne de cabra tamit carniceria lañ koy jaayee. cabra mooy bëy donc carne mooy yàpp donc yàpp bëy carne de cabra. carne de cordero mooy xar. carne de cordero donc mooy yàppu xar moom it carniceria lañ koy jaayee. d'accord. carne de pollo mooy ginaar. d'accord. pollo mooy ginaar carne mooy yàpp donc yàppu ginaar aussi carniceria lañ koy jaayee. d'accord kooku mooy famille carne. pescado mooy jën fu ñuy jaayee jën mooy pescaderia parce que loolu yëpp dañ koy bind buñ ko bindee jarul sax ngay laajte boo gisee pescaderia boo duggee nañ la jaay jën jaay la fruit de mer. d'accord voilà.